أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا رب زدني علما. وبعد الحديث عن عمرو بن ميمونة قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: أول من صلى علي رضي الله عنه. رواه الترمذي في سننه رقم 3734. وصحيحه شيخ الباني في تحقيق السنن الترمذي. أيها الحضور المستمعون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yu tedd yi ñuy déglu ci gox yu fasante ko yi ci réew mi ak ci bitim réew, ci kër yu mag yu tedd yi di këru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. man Ahmed Ndiaye séeréeru maam Khalifa Niass maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tibbee ci sama xol nuyoo bu tedd jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di ñaan yàlla li nuyoo bi làmboo yàlla nañu ko yàlla defal taw ko ci réew mi, saxal fi jàmm ak mucc, saxal fi naataange, génne fi mboolem luy bekkoor ak lor ak bala, saxal fi ak juboo, waaye jubbantil ñu mboolem loo xam ne mooy damm yi nga xam ne nii mu ngi wër ci àddina bi. yàlla na ci yàlla musal waa Sénégal, waaye musalaale ci mboolem koo xam ne ab jullit nga ak foo mën di nekk ci àddina bi. nuyoo boobu ñu jiital ci sunu sëriñ di sunu turandoo di Ahmed Babacar Khalifa Niass. man séeréeru maam Khalifa Niass maa ngi jël nuyoo boobu di koy teg ci loxoom mu jottalil ma ko mboolem ñi nga xam ne ñoo jiite diine ji fii ci Sénégal ak li wër Sénégal ci àdduna bi yëpp. di ñaan yàlla nañu yàlla defal saxaadatu daaray ni. di jël nuyoo boobu di nuyu sunu wayjur ya nekk ca Ngeekoox yëpp ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñu ngi ñu fay dégloo te wër Ngeekoox, ak mboolem fu ahlu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci àddina bi. ñoo ngi nuyu ñi jiite ci kër yu mag yu tedd yi, di ku mel ni soxna Faat Niass ak imam Jibril Niass ak soxna Faat Si Saar nga xam ne hadis yi fa tabarakallahu mu ngi jaaree ci ñoom fii ci waxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu ku mel ni ñu Mati Rera ak Mari Congaan ak Bintu Marina. waaye macha allah kër gu màgg googu soxna Anta Diop ñoo ngi koy nuyu ak Jaynaba Diouf ak yaa Zayda Awa Jaw. di nuyu ki nga xam ne mooy imam Cheikh Sadbu Sarr ak ku mel ni Serigne Makhtar Kan, waaye ak imam Ousmane Ka. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. di nuyu Seydina Alioune Ndiaye bu kuccee di ko ñaanal yàlla, moom rais bu Seydi Alioune Fatima mahat boobu nekk ci kawoon, ñu koy ñaanal yàlla lépp lu mu naal ci diine ji sumb ko, yàlla na ko yàlla may kattan ak wér gum ko mottalee ak mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak moom. tey nag ñu indil leen xadis boo xam ne xadis bu méngoog jamono la, ndax xam ngeen ne ñu ngi toll ci weeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci fan yu njëkk yi nga xam ne ñu ngi teertu juddoom gi, muy fan yi nga xam ne guddi yëpp burda la, bëccëg yëpp di bëccëgi ñaan. waaye guddi yi mboolem place boo xam ne ñu nga fay burda, bu ñu xoolee ña gën a bari ca ña fa teew mooy ndaw ñi, ndax ñoom la yàlla may dooley ñu mën a déplacé wu ci côté bu nekk ak kartan ga fa tabarakallahu. waaye gàmmu gi it saa yu yegsee mboolem fu ñu tantal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci zawiya yeeg jumaa yi
doole ga ñu fay gis mooy ndaw ñoo xam ne fuuglu rek ak kiirtalu ngir gën a sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo fa teew kon ndaw ñi ñu fa am place lañu waaye place boobu nga xam ne ndaw ñi am nañ ko ci diine l'islam nekkul ne tey la commencé ndax hadis bi mu ngi ñuy won ne Seydina Aliyu karamallahu wajahu radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne mooy ndaw li njëkk a taxaw ci gannaawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soobu jaayante ak moom dugg ci diine l'islam ànd ak moom julli waxtu ci ginnaawam moo tax hadis bi nga xam ne Amru bun Maymuna moo ko nettali mu ne Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne nii moo ko wax jëlee ko ci ki nga xam ne nii moom mooy Amru bun Maymuna nga xam ne hadis bi nee na Aliyu mooy ki nga xam ne moo njëkk a julli ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ñu ko waxee nag mooy ca ndaw ña hadis bi nag ki ko solo muy Tirmizi mu nekk ci sunanu Tirmizi ci xëttum 3,7 téeméer ak ñeent fu ak fanweer ak ñeent boo demee ci sahihu Cheikh Albani ci setantalu sunnani Tirmizi da nga ko ca fekk sallallahu alayhi wa sallam ana lu tax ñu wax loolu ki nga xam ne nii mooy Seydina Aliyu ci ndaw ñi mooy ki nga xam ne moo njëkk a dugg ci diine l'islam waaye xam nañu ne saydatuna Khadija di soxna yonent bi di ki nga xam ne nii mooy ndey mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Khadija moomu moo njëkk a soobu ci gëm ki nga xam ne nii mooy yonent yàlla Muhammad ànd ak moom julli moom mi nga xam ne moo dëkkoon ak moom nekk soxnaam waaye ku mel ni Xaaris mi nga xam ne moom itamit moom day dafa bokkoon ci ñi nga xam ne nii dañ doon liggéey ci kër yonent bi di koy liggéeyal di serviteur am ndax moom mi kat captif de guerre la woon waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Xaaris moomu bañu ko jotee jox ko ki nga xam ne mooy Khadija mu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ko yar ci këram mu mujj dippee ko tur bi nga xam ne mooy Zayd ibn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom radiyallahu anhu moomu di Xaaris moom itamit bokk na ca waaye ku demee nii fa tabarakallahu bu dee ci ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne nii dañu leen a jot ci seenu njaam Xaaris moomu muy Zayd ibnu Xaaris moomu moom ca la bokk waaye ki nga xam ne nii mooy Ali ibnu Abi Talib bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen ñaari wayjur yi bokk benn baay Abi Talib mi nga xam ne mooy yar yonent bi ci ginnaaw ki nga xam ne moom mooy baayam bii di Abi Talib nga xam ne moo ko yar ci ginnaaw maamam Abdul Muttalib bi mu génne àdduna moom Ali mi di ndaw moom itamit mooy ki nga xam ne moo njëkk a tuub dugg ci diine l'islam waaye ci ginnaaw gi mu julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci Seydina Aboubacar mi nga xam ne moo njëkk a soobu ci mag ñi dugg ci diine l'islam moom itamit dal di julli ci ginnaaw yonent bi kon nag bu dee ci mag ñi la Seydina Aboubacar moo ca jiitu bu dee ci soxna yi la ñëpp saydatuna Khadija bu dee ci ndaw ñi la ki nga xam ne mooy Ali ibnu Abi Talib bu dee ci ñi nga xam ne nii dañ leen a goreloon muy Zayd ibnu Haris waaye bu dee ci ñi nga xam ne ñoom ci bi ñu nekkee ay jaam ci lañ dugg ci diine l'islam kooku mooy Bilal ibnu Rabah loolu moo tax mu ne an Amru bun Maymuna qaala Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma awwalu man salla Ali radiyallahu anhu mu ne Aliou mooy ki nga xam ne Seydina Aliou mooy ki nga xam ne moo njëkk a soobu ci diine l'islam waaye julli ci ginnaaw yonent bi ci ñi nga xam ne ni ñooy ndaw ñi kon place bi place bu màgg la boo xam ne ndaw ni am nañ ko ci diine l'islam waay bu ñu sàgganee seen bopp dëddu sag ndaw soobu ci l'islam tax na bu ëllëgee yàlla dana la keral ca kër ya nga xam ne nii moom lay keral ñi nga xam ne ñoom la gërëm kon yow ndaw li ñoo ngi lay dénk loolu hadis bi ki ko solo mooy Tirmizi boo demee ci sunanu Tirmizi da nga ko fekk ci xëtum 3,7
ak ñeent ak fanweer ak ñeent waaye mu nekk ci saxiixu Cheikh Albani kon nag wax jàngoog fa tabarakallahu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu